seen diggante ñaar. bu jëm ci côté politique non. si wàll mais jokkowaat ngeen si wàllum. xanaa peut-être par intermédiaire sant ak yooyu. taxawaayam si wàllum politique ñëpp analystes yu bëri gis nañ ne que coow li ñuy génn da koo gën a positionné waat si opposition bi mu nekk sax le leader naturel de l' opposition ndax yow am nga gis-gis boobu. il faut être très prudent coow li mën na ko yàqal lu bëri. ah bon. oui wax naa la léegi ci début bi ne la am na lu ñuy théoriser yoo xam ne noo koy dégg sax ci ay partisans ak ñenn ñu ne moom la ñu àndal sama gêne gis nga buñ dugalee ci biir boppi Sénégalais ne woyi la fa nekkoon yàllaa xam en tout cas du viol mais la fa nekkoon daal la fa amoon daal yàllaa xam ça veut dire que ñu ngi théoriser que ne dara am na fa une fois dara am fa rek dañ koy disqualifier ci côté moral tey mun nañ ko bañ a jëkk tey parce que combat bi contre Macky Sall la mais une fois Macky Sall bañ fi nekk ñu fii desandool loolu day nekk ci seen xel te day nekk élément bu ñu utiliser contre ko moo tax bu ñu koy disqualifier nañ ko disqualifier ci lépp tuuma la maa ngi fa woon dara xewu fa mais une fois ñu construire dans la tête des Sénégalais que y a quelque chose là-bas parce que c'est un homme c'est un du viol mais kon kii la su boobaa sur le plan moral. mais ñi di wax loolu dañuy sukkandiku ne que si yoon bu nekkee si yoon rek la ñuy wax si yoonu Sénégal moom amul luñ ko mën a toppee. bu nekkee je parle côté politique. waaw mën nañ ko disqualifier côté yoon parce que nee na la viol il faut qu'il y ait surprise ak. non waxuma viol mais bu consentement amee. bu consentement amee mais sur le plan moral bàyyi fa sa ñaari jabar dem di wuti consentement loolu moral daf koy refuser. mais Ousmane Sonko kenn séntuwul su moom imam tamit. non du question imam mais lan moo tax moom mu weddi loolu moom loolu daf ko weddi. donc justement sëñ bi Dieng loolu laa bëggoon a ñëw ba léegi nag moom yaa ngi naan am na ñu koy wax mais moom ba léegi kenn dégg ko nag mu ne dara xewu fa siquma ak ndaw si dara. liñ may jiiñ la wax liñ may jiiñ maanaam viol bi déedéet néewul lañ may jiiñ de. liñ may jiiñ amul la wax lu leen ca premier discours am danee daa ñëw nekk foofu ñu maase ko mu noppi jóg dem yoonam. waaw loolu la wax ci non premier discours maase la nga noppi dem sa yoon kay waxul ne def na fa dara li ma jàpp. non waxul ne def na fa dara mais ba léegi taxawul wax ne defu fa dara. waaw dama ne moom danee defu fa lu dul ñëw ñu maase ko mu dem kon kay defu fa leneen ça c'est très clair et net. dama ne attention nag dama ne est-ce que reer nga ne lekkuma dara nee nga réeroo point li ma bëgg a wax mooy man li ma gëm te bëgg ko théoriser en tant que xaritam mooy dara xew fa attention en communication buñ def ci biir nit ñi ne leen non Ousmane Sonko góor la way parce que du viol mais dara xew na fa loolu ñu ngi koy gaañ ça va retourner demain contre lui loolu moom bëgguma ko dégg nañ ko dindi nañ insister ci ne dara xew fa Ousmane Sonko des que parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko une bonne partie boo xam ne parce que dañ ko gis ci l'islam ban nga dem ba Fuuta fekk fa ay imam yoo xam ne dañ bëgg Ousmane Sonko ci seen biir xol ci lan lañ ko bëggee parce que l'islam waaye une fois léegi Ousmane Sonko nekk benn baal ma ci baat bi benn vulgaire koo xam ne si day def loolu mel ne kii truc su boobaa amul différence ak politique yi presque te différence boobu moo attiré ñeneen ci moom nañ dindi loolu ci biir boppi nit ñi est-ce que dara am na fa bu fa dara amee ñi koy wax te ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi koy yàqal bëgguma dégg loolu man de su ma gëmoon dara am na fa du ma ko jàppale te it maa ngi ñaan yàlla te gëm ko te jàpp ne dara amu fa te di ko ñaan yàlla nag jàll bu fa dara am. merci beaucoup. waaw mais dalal naa la fii sëñ Modou Bousso Dieng ngay xam le ne que am na yenn dimension am te nii sax boo fa àggee nga mucc si jigéen mën naa jafe. waaw te Ousmane Sonko àggul si dimension yooyu. dama ne jour boobu sax fii tolluwaay la woon. ngay jël misaal sax. ba tey waxuma ne def na fa dara de. non waxoo loolu mais li nga wax nii tamit. dama la wax ne la Ousmane Sonko bañ a nekk maasum kii xam na luy maasum yonent yi rek ñoo ko nekk ñoo mucc ci bàkkaar mais je vous parle sur le plan politique waxuma la sur le plan religieux. waxuma la sur le plan juridique sur le plan politique laa la wax si éventuellement dans la vie Ousmane Sonko accepte wala ñu établir que def na ko il perd la majorité de son monde politique te su boobaa it il serait très vulgaire maa ko wax bëgguma loolu. commission bi gouvernement bi nañ génne xeli nit ñi ci ne Ousmane Sonko def na fa dara nañ gëm ne Ousmane Sonko defu fa dara nañ jàpp loolu. commission bi gouvernement bi annoncé si mbir mi nag ndax jàpp nga ne c'est pertinent. bon je sais pas. commission d'enquête bi mënuma xam ëllëg lu muy doon ndax xawma commission mais lu jëm ci wàllu yoon lu yoonu commission yu leen ci leer lu ko fekkee ñoo ko mën a yem dañuy gëm mbaa ñàkk gëm c'est tout soxna si li mu wax da nga koy gëm wala nga ñàkk ko gëm man déglu naa soxna si déglu naa Ousmane Sonko man gëm naa de Ousmane Sonko wax mais waxaat naa ko de buñ fi établir ne kee bàyyi na fa ñaari jigéen dox guddi ngir dem di wuti kee parce que
attention benn majance day yàq junni dëkk buñ xasee nangu ni lii am na rek bul xamante lu ci topp moom kay dañuy bokk refuser tout en bloc wala ñu accepter bokk lépp en bloc mais ay non daa def lii mais ni lii non du tout parce que su boobaa kay kon dëgg-dëgg nag su fekkee ne moo fa dem moo te def ki am na c'est une faute politique pas morale oui mais pas juridique encore moins religieux mais c'est plutôt politique di nga gis ëllëg ki si biir dina nekk une arme contre lui boo xam ne ñi koy jàppale tey dañ ko jëfandikoo contre moom parce que 80% ñu ànd ak moom ànduñu ak Ousmane Sonko mais dañu contre Macky Sall une fois Macky Sall quitte ñooñu lay bàyyi waat Ousmane Sonko su boobaa dañuy plané waat ombre viol dañuy plané waat ombre benn góor boo xam ne si day génn ko di dem di def loolu su boobaa vraiment dañ naan benn nouveau viol rek comme ñëpp. parce que kon est-ce que mu nekkul moom moo ëpp intérêt pour yoon def liggéeyam si wàllu. déedéet bu nekkee il est innocent yoon ba tey mënu ko établir parce que am na vérité tout court ak vérité juridique yoon mën na ko condamner te fekk du moom parce que yoon ci kiiwu juge bi mooy sujet rek ci conscience am il est libre il n'est pas lié or yoon mën na ko blanchir fekk mooy moom mais dafa am benn tribunal bu ëpp solo muy nit ñi peuple bi lan la jàpp parce que sur le plan politique loolu moo valable loolu na fexe ba nit ñi jàpp ne du moom man loolu laa bëgg ñëpp gëm ko loolu laa bëgg ñëpp jàpp ko ni ma ko déggee ak ni ma ko gisee teguma ko c'est tout sañ naa ko sañu ma ko voilà et puis ñi koy jàppale yi nañ moytu di jéem a def ci boppi nit ñi dara am na fa gëm naa ne dara am fa Bara waaw man sama laaj dafay jëm ci après affaire Sweet Beauté bi dañu gis ne dafa dem ànd ak seeti ji ñu bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi nekk ci côté kuje gi est-ce que nekkul tamit bëgg a nekk coûte que coûte président moo tax muy dem di seeti ji ñooñu aussi tamit di jouer waale aussi tamit ci côté alliance ak yooyu noonu quoi. mais sañ na ko c'est un politique. parce que autant dañ doon dégg mu ne am na ñoo xam ne du collaborer ak ñoom te tamit ñi muy dem di ànd ak tamit. waaw dama ne xam nga mooy toujours li may wax ci Macky Sall bu ma laajee may leen man du ma sujet nit damay sujet ay fait suñu borom ci boppam alxuraan yëpp li ñu ci wax mooy wa may yaamal ak man amila jëf rek la yaate parce que même boo sujet nit ba qualifié ko suñu borom ñi qualifié woon yéefar am na ci ñëw après nekk ay jullit Seydina Omar ibnul Xattaab yéefar la woon ak ci saxaaba yi ñu bëree bëri asxaab boo leen limee ñu bëree bëri ñoo xam ne ay yéefar la ñoo mujj noonu ay jullit ba mujj am ci darajaat yu kawe ci l'islam kon nit ki doon lii la définitivement point yàlla mosul def loolu l'islam nanguwul loolu nañuy sujet rek ay jëf voilà. da nga am parti politique. waaw c'est chef de parti bien sûr. nu mu tudd. union des groupes patriotiques. en général yow kese la ñuy gisee. la ñuy dégg wax naa ko bëgg dem ci Walfadjri yi maanaam ni ma commencé la ba ma commencé position yi ma doon défendre man dañ maa ko daan def ñi ma àndaloon ci collectif des jeunes chefs religieux su ma leen ko mësaan wax contre Abdoulaye Wade loo ma laajoon léegi kële côté maanaam le fait que Ousmane Sonko di dem di seeti ji ñenn ñi nga xam ñoo nekk ci. voilà ku jigi donc li ma bëgg a wax léegi ci nit de soo qualifié muy nañ bàyyi noo kii c'est un socialiste. comprendre nga c'est un socialiste x ko exemple bi demee ci Moussa Diop ñu ne way tuumaalu nañ Moussa Diop tey mu ñëwaat ànd ak moom dama ne bon sens amul couleur politique amul appartenir au libéralisme appartenir au social appartenir au dara mun na nekk ci socialiste bi mun na nekk ci libéral bi mun na nekk ci ku mën a doon fu ko nit fekk rek na ko fa jëli tey kii tuumaal ni tey ne mooy nit ku bon mais ëllëg mën na nekk nit ku baax sénégalais yi politique noonu lay doxee ñaata nit lañ fi refusé accepté waat leen Ousmane Tanor Dieng mi ñu fi jëlee socialiste yi moom rek lañ bañoon mais après indi waat nañ ko bañal ko lu bëri ainsi de suite bari na tey public ñu rejeté tey mais ëllëg dañ lay jëlaat donc kon pour ñu jël nit rek ne lu tax Ousmane Sonko dem ci diw. waaye nag sëñ bi Dieng li ma bëggoon a toftal ci loolu mënuñu nag tey jii bu ñu taxawee di xarab surtout ñi nga xam ne nekkaguñu woon ay politiciens
parce que damaa jàpp ne fii tembe nii Ousmane léegi nag politicien pur politicien la da daan taxaw ci langue gi di ñu wax ci bokk na ci ñu war a changer ci système bi mooy politiciens yi transhumance buñ ñu waxee lii tey bu subaa ñu wax ñu leneen bu ñu xarab yi kii tey bu subaa ñu xarab kee tey mën naa joxe exemple ci maître Moussa Diop bi nga doon wax dafa yàggul dara ñu gis leen moom ak Barthélémy Dias ñuy xarab maître Moussa Diop ñu toog quelque fan ñu bëgg ñoo gëmloo waat ne kooku ku baax la mënoo taxaw nañu président yi fi jaar 60 ba jon yàlla tey dañ leen a war a fusiller parce que ñoo yàq Sénégal ñu gis la après nga àndaat ak maître Ablaye Wade bëgg ñoo gëmloo ne kooku opposant bu baax la politicien bu gënoon ci réew mi la dañoo def erreur ci wàcc bi ñu ko wàcc wax yi dafa war xam nga loolu lan moo ciy parti erreur bi mooy parce que il a sujet des personnes dafa waroon sujet ay acte ni diw mi def nañ fi lii li muy def baaxul loolu dina ko permettre ëllëg su defaatee lu baax mu apprécier waat lu baax li mu des ci apprécier mais ci diggante bi ñooñu lan nag fi def nag lu mu fi war a apprécier mais dama ne soo fi defee moo tax may la erreur la loolu dafa juum comprendre nga erreur la kon baax mais boo sujet nit daal ni diw baaxul ëllëg mën naa dikkaat def lu baax ñëpp ne fàng te doo mën a waxaat ne nit ku baax la moo tax nañ naan diw def na lii baaxul est-ce que kon du gaaw a wax gi kon la war a baax non loolu communication sénégalaise la xam nga politiciens am nañ benn erreur mais toujours dañuy chercher à plaire dañuy wut lu neex nit ñi man nee naa leen un vrai leader d'opinion ce n'est pas quelqu'un qui suit l'opinion nga xam ne si comme ni ko suñ politiciens yi defee opinion yi fu mu jëm rek fa lañ jëm bi ñu jàpp Karim Wade nañ ko jàpp ñëpp ne Macky Sall woy nañ ko jàpp tey opinion yi fu ñu jëm rek pouvoir fa lay suivre non un vrai leader d'opinion mooy ko mën a taxaw orienter l'opinion bi jël une position impopulaire comme man exemple ni ma koy defee man xëyoon naa ne leen Touba en 2000 mais leen Abdoulaye Wade li muy def baaxul ñu ngi utiliser tarixa murit ci ay erreurs contrairement à l'islam te murit égal islam commencé naa saaga kii dafa réew kii day chantage 12 ans presque ma xeex ak moom ba ñëpp fekk ma ci nag Wade même bu ñëwee Touba dañ koy humilier ñu agsi en 2012 janvier ma xool leen mooy leen Wade ak Macky Sall je préfère Wade ne booy bi fayati nañ ko ñu ne jox nañ ma 250 millions ñu dem 4 mois rek ñëpp fekk si ma dañ ne wax na dëgg de dallu Wade sax gën Macky Sall donc il faut un leader d'opinion une personnalité d'opinion pouvoir orienter l'opinion changer l'opinion ne lii du dëgg lii ngeen gëm nit ñi vous avez tort bu leen gëm nangam donc loolu mooy leader d'opinion mais nag su fekkee ne da ngay bëgg lu neex nit ñi xëy na foofu la Sonko tombé woon xëy na ñi mu doon waxal loolu lañ bëgg a dégg wala or boobu waru woon sujet personnel Abdoulaye Wade mais dafa waroon wax ne Abdoulaye def na fi yoo xam ne doy na waar waxit li fi Abdoulaye Wade def lu baax loolu moo koy permettre ëllëg mu mën a revenir ak apprécier waat ay faits. merci beaucoup. Amath man damay ñëw ci côté politique. est-ce que yéen a ngi ci niveau bi may waxee. waaw. yéen a ngi comprendre non mi ngi jàll mi ngi jàll. yéen a ngi comprendre waaw non mais oustaz ñun nekk ñu fi pour d'accord ak yow de yow da ngay wax rek ñu bàyyi Sénégalais yi mais comprendre je dirais comprendre. waaw mi ngi jàll mi ngi jàll. non bu Sénégalais yi comprendre rek baax. c'est une question de niveau mais Sénégalais yi je parle aux Sénégalais à travers votre personne. non mi ngi jàll mi ngi jàll. yéen a ngi comprendre. waaw borom la mi ngi jàll man bàyyi naa gars yi ñu comprendre. jéem ma see comprendre dara. man fi mu bëggoon ñëwee mooy politique ak diine ndax sànq yaa ngi wax ni. ak diinu wa siyaasa waaw ndax sànq yaa ngi wax ni Ousmane Sonko am na ñoo xamante ne dañ koo bëgg ndax tout simplement diine bi nga xamante ne moom la fësal léegi ndax jàpp nga ni bés mën na ñëw nit jóge ci juma jiite fa ba pare dugg palais nekk président wala sax ñu am président boo xamante ne dafay jóge ci këru diine yi fi nekk. li fekk amuñu ko duñ dem fenn li fekk amuñu ko duñ dem fenn xam nga lan la ñuy def. dégg naa Mouhamed a exprimé le terme éternel recommencement Abdoulaye Wade bi nga yónnee gisoon comme Messi Abdoulaye Wade am na ñu jaraloon dee finalement bi ñu ko fiy génne gis nga am na 12 morts Macky Sall am na ñu taxawoon ni mu yaroo tekki seen bakkan mu falu tey fu mu jaar dañ koy yuuxoo gis nga Sonko mi ñuy def noonu it bu wutul fa lañ jëm ak moom parce que bis bu faloo exemple parce que nit ñi dañuy ñëw nit rek ne Messi la duñ mën a analyser def la situation lii la def ci lu baax lii la def ci lu baaxul apprécier mais dañ koy apprécier ne lu mu def baax na parfois certains me disent que comprendre wuñu ce discours tey da ngay wax ne Macky Sall lu baax su nga xam ne leen waaw parce que dama fidélul ci benn nit boo xam ne lépp loo def baax na fidéluma ci benn nit boo xam ne bañuma kenn ba loo def bon na ku def lu baax ma wax ko ku def lu bon ma wax ko. léegi lu tax nga ne li fekk amuñu koo xamante ne dafay jóge soit dafay nekk imam ci laay ñëw wala ci laay ñëw parce que politique yi dañu échec depuis Senghor ba léegi luñ la fi wax du dëgg
koo ci gëm à la fin di nga xam ne duñ ci dara. mais kilifa diine itam ñoom ñu ngi fi woon de. non parce que mais kilifa diine yoruñu pouvoir. amuñu benn responsabilité. lan moo tax ñu war a xaar homme politique yi nekk fii di échec te ñu waroon. non waaw parce que dafa am benn liggéey boo xam ne man ci laa nekk nii exemple te réussir guma ko. muy tant que ci mentalité sénégalais yi. préféré wuñ nitu diine. xam nga sénégalais la sénégalais yi hypocrite ci ñi ma ko sañ a wax. suñu waxee diine ñoo ko fi daqa woote. mais tey su fi nitu diine taxawoon ak kenn koy sàcc di leen ñamal il vote pour kii sàcc di leen ñamal. dëgg la. gis nañ ko ci Ablaye Dièye il n'a parlé que la religion il n'a parlé que l'islam proprement dit. mënu woon am 2 députés les gens voté pour Ablaye Wade ñu ko Idriss Seck tey bu sëñ Modou Bousso ñëwee li ñuy wax nit ñu baax ñaa nga ci daara jay jàngale alxuraan c'est pas vrai nit ñu baax ñaa ngi fii politique pour mettre leur main sur le pouvoir pour changer ko comprendre nga tey kuy liggéeyal yàlla góor yàlla bu yéene suñu borom dëgg da ngay ñëw politique xeex jot ci loi yi changer ko pour dimbali l'islam parce que l'islam sénégalais est victime de nos lois d'aujourd'hui. danguma la sax mais tey jii nii bu fekkee ne dañoo jël ki nga xamante ne mooy nitu diine daal di ko amener au palais comme yow ni nga ko souhaité ñu jël texte yooyu noonu daal di ko basé sur maanaam bokk loi beer constitution beer code de la famille lépp ñu daal di ko basé si dama joxe exemple moo tax ma ne bu fekkee ne si conditionnel voilà léegi ñu dem ba foofu noonu nit ki daal di jël texte yi changé ko en fonction de la religion musulmane en fonction de l'islam et que nekkul tamit loo xamante ne ñu naan ni ñun suñu pays c'est un pays laïque duñu wute foofu noonu ci lay ñëwaat il faut vous d'abord la presse qui pose les questions exemple ngeen nekk ci niveau discernement pour xam une république islamique avec un homme religieux un religieux qui dirige un pays ce n'est pas parce que bu ab religieux ñëwee on change la république ñu def ko république islamique non c'est pas dit waxuma loolu mais religieux bu ñëwee morale yi muy am ak ngor yi muy am ak li mu xam ci l'islam day am différence ak ki nga xam ne si du ba religieux dañ ko jàngaloon préparé ko mu nekk journaliste politique. parce que koo xamante ni comprendre nga nitu diine dafa am moom même këram valeur la koy yore. am na ci nag ay exception lu ne balaa soo ñëwoon woy sëñ diw non lu ne am na exception mais daal de manière générale ki ñu jàngal diine mooy ki ñu jar diine aay woon nañ ko sàcc diine aay woon na ko wor diine aay woon na ko trahir yooyu yëpp amoon na ko ba pare kooku bu ñu ko dénkee mooy gën a mën a sàmm ci politique bi nga xam ne moom amul benn qualité religieuse foofu laa ko teg mais ce n'est pas parce que bu ñëwee jumhuriya bi ci boppam dañ koy def jumhuriya islamiya déedéet jumhuriya mën na nekk des ni mu nekk jumhuriya almaani mooy pays laïque ba pare dirigé par un religieux exemple Babacar ñu def nii waa boor bi ayca Babacar man question ma bëggoon poser rek mooy langue politique gi ñu gis fu mu toll nii daanaka ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ak Macky Sall ñu ngi ci ay meeting fii meeting fële est-ce que loolu nekkul ñëw pour confirmer maanaam 3e mandat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee. 3e mandat moom du fi am. est-ce que lu seen bëbët ak meeting yi nga xam ne ñu ngi koy amal mëbët c'est que ndeysaan excellence El Hadji Macky Sall yu highness dañ koy nax rek chaque fois parce que nax mooy dañ koy nelawal parce que bi mu ñàngee waaye yow gars yi dañ ñëpp a cët même débat yi dañ ko daw amul benn allié amul kenn ko défendre ba yëf yi jàll nag xam na ne dina jël ay décision ñuy woote ay meeting di wane dañoo fidèle ci moom te ñooñu bi ñuy jàng dañu daw dafa am ko ñëwoon ci Sëñ Tuubaa rahmatullahi alayhi wa anhu ne ko damay fital jihaad mu ne ko bu subaa ci fajar da ngay dem julli ci buntu dëkk bi après nga ñëw wax ma lu xew mais nga ànd ak ñi nga war a demal xeex jihaad ñu dem foofu juste ñu commencé bëgg a julli mu commencé taw gars yi dispersé dem bi ñëwee ci moom mu laaj ko ne ko lan moo fa xew mu ne ko Mbàkke jotuñu julli parce que bi ñu commencé bay julli kat ci la dokki ndox ñëw ñoom ñu daw dem mu ne ko waaw nga xam ne ku mënul xaar dokki ndox du xaar ay bal kon ñooñu nga bëggoon àndal jihaad boo demee nga teg ko fi suuf mais exemple Macky Sall war na xam ne ñii koy wax fidélité bii bi mu ñàngee ñoom ñoo njëkk a daw kon tey bu doon ñàng ñooñu doo fekk kenn point kantaan nag mbooloo mu bari Abdoulaye Wade avait mobilisé plus de 2 millions de personnes dernier meeting am Touba ouverture meeting am Dakar ba ne moom déjà gagné na parce que déjà génn dégg na mooy bi ñu génnee 23 pourtant il a été battu en plaque couture à Dakar donc ay mobilisation yooyu ay nax la Macky Sall xam na loolu je pense bi toppaat mooy am nañu naan wéy parce que dañu tëjoon nit ñi bu ñu organiser fii te bu ñu ko organisé fii ay xawaare ak i caaxaan nit ñi dinañ féex
nit ñi tëjoon moo tax mais fii gën a tàkk ci Sénégal du Dakar Dakar ak Thiès lañ tàkk moom lañ tëjoon mais Ziguinchor kenn tëju ko woon moo ëpp lu mu tàkk fa la moor yi ëppee Bignona Touba Mbacké mi ngi doon tàkk kenn tëju leen Saint-Louis mi ngi doon tàkk kenn tëju leen donc dañuy nax président bi daal li wér daal mooy y avait un problème de démocratie nit ñi bëgguñu woon fi Macky Sall jaar rek ñam jaaroon ñi ko jiitu woon mu jaar fa ak Ousmane Sonko moo tax xooluñu Sonko lu mu def xooluñu lañ moo ci xew ñëw nañ nekkoon du fi amee. merci beaucoup. waaw kay man laaj bi mooy terminer mooy bu ñu doon xool tey jii nii sëriñ Modou Bousso Dieng ñu comparé ak ki nga xam ne moo di sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni ak sëñ Moustapha Sy ak pourquoi pas sax góor gi Dieye bi nga doon wax tout à l'heure ñoom ñi nga xam ne ay kilifa diine la ñu woon wala boog diine lañ doon jiital ci seen ay politique fi nga xam ne fa la ñu du mën a lajjee sax mais fa nga xam ne fa la ñu réussir seen politique ndax yow fan lañ mën a xaar ba nga génnee fa stratégie ci côté politique bu ma sañoon en tant que kilifa diine bu yor ma sañoon ñu mu tuddal ñëpp kenn ku ne di yow rek man may man du dëgg. waaw looloo ma dàq. maanaam yow léegi ci ban yoon nga mën a jaar ba réussir. ci laay ñëw dafa am loo xam ne ci man la joxoon ci population bi. mais danoo gis na tamit parce que question bi li koy gën a firndeel mooy danoo gis ne Sénégal dugg leen ñu gis ay kilifa diine yoo xam ne dañu am parti politique ñu mu lim nii sax peut être ñoom ñoo gën a récent mais gën naa sëñ Moustapha Sy Jamil Serigne Cheikh moom tamit yëngoon na si wàllu politique ak yooyu loolu yëpp tamit est ce que nekkul moom mooy cëslaay question bi. loo xam ne du ci ñoom ci nit ñi la wax naa ne la degré sénégalais ci maturité pour comprendre ci l'islam moo des ba léegi. li ci des hypocrisie bi moo fi nekk mooy li leen gënal mooy kuy sàcc di leen ñamal loolu lañ xam meeting ba est-ce que neex na lekkati kese na ko di bay politique affaire xaalis affaire intérêt li la Sénégal yi gëm c'est ça la vérité Macky Sall mi ñu woteel xamoon nañ ne bi ñu koy woteel am na ñu fi defoon yoo xam ne si gënul woon ci voté par la force ak ainsi de suite Idriss Seck mi ñëwoon numéro 2 aussi bari nañu ko tuumaaloon dëgg la loolu dëgg yàlla moo xam. donc kon Sénégalais daal moo mel noonu tant que demuñ nag ba constater échec politique yi plusieurs fois ba ne tey politique du fi falooti comme exemple nii exemple Occident taxawoon ne duñ falati ab nitu diine ba génne laïcité imposé ko tant que àggaatuñ ci duñ fal nit ku dul nitu diine ñu xam ne loolu mooy solution bi kon nit ñi nañ xam ne Sénégalais yi àggul ci maturité boobu mais nag foofu lañ jëm. incha allah te yaakaar naa dinañ ci àgg voilà. waaw am na ñaari laaj benn bi mooy élection locale yi ndax di nga ci dem bu dee da ngay am local wax moom nga bëgg a xëccoo ban lay doon. yàlla dama dimbale du nattu ndimbal la ma dëkk Touba te Touba di kër jàmbur Serigne Baye tànn ñu ko neex su doon élection ouverte maa koy gagné très largement parce que waa Touba sa waa dëkk ba politiquement man lañ bëgg loolu leer na ma. mais nag comme sëñ Bakal la ko maamam moom mooy tànn une seule liste moo fa nekk mooy liste unique bu ñu woowee liste sëriñ bi sëñ Baye tànn ne ko neex su noppee tànn mel bu ko neex bàyyee na leen Touba mënuma fa nekk mais tant que sëñ bi tànn ma wala mu nekk élection ouverte donc dans ce cas précis kon man les locales ne me concerne pas te it bëgg a falu feneen jaraluma bàyyi Touba nag bëgg a falu lenn lu mu mën doon ci àdduna jarul mu bàyyi Touba. ñu des ba léegi ci Touba Ahmed maa ngi jégalu ba weer ci ginnaaw yaa ngi doon wax ne que moom dafa nekk dëkk boo xamante ne bëri na chômage te it milliards ya nga xamante ne président de la République mu ngi ko jëmale ci wàllum emploi mu daal di mën a gëstu Touba. waaw Touba mooy deuxième ville démographique du Sénégal. ëpp ay xale feneen fu mu mën doon sax dina am usine. wala industrie yooyu yëpp amul Touba. Touba la fa am rek mooy commerce bu ndaw ak dawal sareet ak ñaw loolu nag doxatul. moo tax jeunes yi sonn wax naa ne plus souvent 11h dina jot wala midi nga gis ay jeunes parfois diplômés parce que ñenn ñi am nañ bac mais ñëw dugg si kër yi di wut luñ gas ñu fay leen 2000 pour ñu mën a am lu yóbbu seen kër xam nga loolu vraiment catastrophe la sëriñ bi mooy mujj chaque événement. yaa ngi koy dégg chaque fois ci kuréel bi yëpp mooy distribuer plus de 200 millions et quelque pour nit ñi lekk kon su Macky Sall amee lu mu jox Sénégalais yi te waa Touba di Sénégalais bokk ci réew mi nekk pourcentage important ci population bi
Dakar sax am fi ay yu bëri yu yëngut ci wàllu koom ak fi mën a xëy te yu yëpp amul Touba ma def nekkoon bien naturellement su koy def te jublu ci réew mi dañ ci bàyyi xel Touba. merci beaucoup sëñ bi on va terminer ak Khadim Sarr ci internet bi nee na ndax da nga am ay relation ak Bougane Gueye Dany Khadim Sarr mooy laaj. su passé ñu invité ma ci kiiwam ma dajeeg moom ci buntu bi nuyu ko benn yoon laa ko mas a gis muy bañ ko convoqué ca DST boobu commissaire man mi nekkoon directeur général de police moo nekkoon commissaire DST parce que dafa amoon nangam gasama bu nekk correspondant bu nekk ci Ziguinchor bu laaj rebelle ba Salif Diallo ñu convoqué ko demoon naa taxaw fa ngir jàppale ko man rek maa fa nekkoon sax d'ailleurs def naa maa Gaston Mbengue ñun ñaar rek ñoo fa nekkoon boobu laa ko mas a nuyu. Papis Diop sa laaj oustaz jot na ko laaj sànq moom mooy say ambition politique. donc doon njiitu réew mi waaw Papis doon Diop njiitu moo réew doon mi laaj loolu. dama ne benn ambition laa am doon njiitu réew mi te bu soobee yàlla dinañ ci yegg. ok il est 2h12 Diallo dama lay bàyyi ñu daaneel. balaa imaam ñuy gën a mayal ma xaaral imaam mi jox ma sama oustaz bi benn laaj. ah oustaz. man li may laaj kon bàyyi ma jox ko sama daaneel bi rek. waaw oustaz ñu daaneel ci yow waaw. bi la Ousmane Sonko seetsee da nga leen teertu ak ñiy jàng xasida juróom na benn polémique bu kii daal ñi da ngay politique xasida yi. dañu réer rek dama ne leen waxoon naa ko ci seen antenne Seneweb bien sûr naa jotuma ci ñëwaat waxoon naa leen ne leen bamtu ko. non bantu ko rek. waxoon naa Babacar leen Kébé moo la jëloon. nañu dañu xamul lan mooy xasida dama ne leen benn arfu alquran moo gën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sëriñ Sëriñ Tuuba xadiisu muttafaqun alayhi xarfum waaxidun min alquran xayrun min annabi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuuba l'a bien repris wa xarfuna alwaaxidu lil qurani afdalu min nabiyina al adnaani ànd naag politiciens yi ba tàyyi xalif général bu murid yëkkati kaamil jox leen kon lan la ñuy kon kasaayit waxi noppi dama leen la ma ci réccu woon mooy parce que Ousmane Sonko dafa ñëw ba sama buntu kër ñu soog a wàcc ëllëg bu ñëw këram laa koy jëlee yëg xasida est-ce que xam nga tool ki ko si li ñëwoon. soxlu mu ko xam sax xam na booba léegi maa ngi ci coow man coow moom amul problème dama bañ tudd turam garaaw. boo tuddee turam xam fi tudd ku la soob jërëjëf Dieng. bougé ma yoota jërëjëf Dieng waxtaan bi am na solo bu ñu sañoon du fi yem waaye waxtu wi moo ñu daal di xoj dañuy ñëw rek daal di tàggatoo Babacar ba ëllëg incha allah ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy actualité bi ak say rinkum yu am solo. jaajëfal ñëpp di leen jox dig daje ba suba incha allah. merci beaucoup Baara également. waaw Baara yow suba daa mel ni da ngay dem ci suba moom damay bir comme nu nga koy waxee. non suba da ngay ñëwaat de. ginnaaw suba jeudi incha allah ñu ñëw ci ndogu ak dinañ dem kër Pape Sidi Fall c'est un confrère. aussi il a beaucoup de choses à dire dinañ fa dem waxtaan ak moom naka lay wóor ak yeneen yoo xam ne peut-être dina fi jóge ci ay laaj ci plateau bi di jaajëfe ñëpp ñi nga xam ñoo doon seetaan di ziaraat suñu sëriñ bu baax a baax. ayca jërëjëf ba ëllëg oustaz dina ñëwaat ñu jubbanti baat yi. baat yi mu si ñëpp. ñëwee rek waaw maa ngi lay gërëm baax di gërëm ñu doon seetaan ak ñi toogal ci plateau bi ak sëñ Moudou macha allah di leen jaajëfal xam naa suba incha allah. incha allah xam naa jàllaabe bi nag moom Mouhamed moom moo ko joxe Mouhamed sëñ Moudou Dibo. xam naa dina am lu nu affiché foofu incha allah. incha allah jërëjëf oustaz lii nag muy wane na nag sénégalais yi nag ñu ngi jox léegi nag gëdd diine ji oustaz yi léegi dañ leen di solal. am na ay sponsor yoon la da ci lañ bokk fi mu toll nii nag sëñ bi Dieng waxatoo leen waaw léegi loo teg oustaz yi nag xanaa nag bu non daaw ñu leen solal man kañ dama encouragé li ñuy def. xam nga léegi lu gën a bon mooy daal ku ci am sa xar muy màggat wala nga ne joxal oustaz ku ci am yére boo ko joxal oustaz yi dañoo am valeur. waaw loolu laa wax dama ci kontaan damaa xeeb loolu bokk loolu. li ma ci kontaan. déedéet mooy simplement li mu nekk événement que solo nañu oustaz. te bu ñu solee journaliste bi amul problème bu ñu solee artiste bi amul problème mais bu ñu solee oustaz bi événement la. macha allah mbégte la woon toog ak yéen jannoo ko suñu mbokk internet yi xanaa ñu joxe leen rek dig daje ëllëg bu soobee suñu borom. ayca moom ëllëg dina fi teewaat incha allah ñëw ci li nga xam ne moom mooy Ramadan 2 damay bàyyi rek Astou Diagne mi nga xam ne léegi moo farak askan wi nga xam ne lépp luy duppee ci wàllu koor geeg solidarité bi ak dimbalante bi ci mbedd yeeg gox yeeg goxaan yi moom ngeen ciy àndal muy Astou Diagne ma bàyyi la rek nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. effectivement Ahmed ni nga ko waxee noonu